amul tambaleul fen yamul fen kenen kudu yalla nak am nga fo tambale am nga fo yam kon muy ñaari tiant yi bi ci def moy hamdu hadithin li qadimin tiant go xamne jam moko sant maulana tabarak wa taala ci xewal gu mu ko defal wala mu febar bu mu weral ko mune alhamdu lillahi rabbil alamin ak tiant go xamne sa moromu jamal ko sant ci lo xamne li defal nga ko ko mu ñaanal la yalla ni jazakallahu anni khairan li tax nga diko sant suko yalla sakul won du am ndax yow mana loko sa bop yow mi santit sula yalla sakul won do mana sant ndax do am ki ngay santit suko yalla sakul won du la mana defal limu la defal ba sa xol sedd ngay wax yalla nan ko fayal mako kon yoy yep ci yalla la del yalla borom bobu le bir ijadi ka nga xamne ki moy borom amal lepp jele ci ñak andi ci am nar leena jele ci am dello ci ñak jele len ëlëk ci ñak dello ci len ci am go xamne gi dootu ñak mukk ko ken manu ko kudul maulana tabaarak wa ta'ala bur bobu le moy bur ba nga xamne mo ñu teub ci sababu amuk weer wi muy sallallahu alaihi wasallam mi nga xamne mo jitu lepp ndax mam adama abul bashar alayhi salatu wassalam waxna muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko marhaban bi misurati wa abi ma'naya askay yow sama dom gi nga xamne ñu la bind ci sama jëm ak sama melo teet na nek di sama bayyi bo xamne bi yaay sama bayyi ma'na ndax su dul won yow duma am ثم الصلاة وتسليم يفوق على مسك ورند على ذي الفضل والقدم اكترانغا اكو خيول اكو دوليكو اكو موت صلاة والسلام بو خامني دا نيو كاوي نيوم ñaar ñoñu le ben xetu odeur bo xamne mom lañuy wax rand ak misk yalna nek ci borom ngeenel la نيكي صلى الله عليه وسلم أفتر بنا الدرجة وآله المهتدين الخيرة الكرماء المؤتمي سيرة المختار والقدم يلنا نكت كنين ينتبي من خمن نيوي نجبون تي جبل تدي تنير دي ويتد فبسن تنك تكوش تنك رسول الله صلى الله عليه وسلم دي دخي نمدان دخي دي وخل مدان وخ di jëfé na mu daan jëfé ngir jëm mi tabarak wa taala ak di roy ay jeexitam salatu wassalam su diri ko ci sallallahu alaihi wasallam manopi yalna dot ci ku ci kaw gañoo ñu le ak kep ko xamne ki yaangi ray seen melo ya te di nekk ci li nga xamne li mom sallallahu taala alaihi wasallam doon def ma ar'ada ar'ad wal warqa'u tanhibu min hadiliha wa jara dam'un min al qalam sayyid al hajj malik noone sama salatu bobule ak salam bima ñaan yalla pour mu dotti ko ci kaw muhammad sallallahu alaihi wasallam mang ko aj diko ñaan yalla fe petax ngi yëm ci kaf wala petax di yëm ci kaw banqasu garab di joy ak fe da ni ngi bayiko cios ka ngi bayiko ci khalima di bayiko ci da dem ci khalima di daw ci kayit wala alwa feeg loolo ngi am salatu ak salaam yal na bu mu dañ di bayyiko ci yàlla di dottiku ci sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñoom ñoo di la wa innahu ida arada allahu nashatana abana min nourihi nouran nabil alamin gaañu daal ci dëgg dëgg luy mbir te di mbir ba nga xamee ne maulana tabaraka wa taala namm na suñu amal namm na suñu sos namm na suñu bind la fab ci leeru boppam def ko mu di soppee mba kii sallallahu alayhi wa sallam ne ko nekkal di sama soppe di sama xarit di ku ñu jagleel sama tedd nga ak sama lépp te yow mooy yow yaa di muhammad sallallahu alayhi wa sallam inna al awalima aliha wa safilaha ashiatun talaat min afdal nasami ñi dëkke kaw ñëpp ak ñi dëkke suuf ñëpp ñi ci biir géej géej ñi ci jéeri jéeg malaaka yeeg arachak kursi yoog malaaka yee ca nekk ak ajjannaat
safarat kawsarat lepp asaman suuf lu mu ci mëna doon yoy yep yalla ngko bind ngir sallallahu alayhi wa sallam ngir terale ko kon nak danaka so de set ni agu ashiatun talaat min afdalin nasami ay ciñer lañ yo xamne ñi ngi bayiko ci sallallahu alayhi wa sallam ciñer mom la tubab di wax reverberation waxtu wo xamé né jant bi sank né ba yëkëti ko ba dox lu mat gop ñepp né bo xamné bi afna da gis téñéri jant ba japp ci biir nga jan lok mom mu né kon nak ndindé fi yëpp nonu lañu mel ci sallallahu alayhi wa sallam da naka kon yonent bi moy jant bi ñu kenn ko dul yonent bi ñoy téñéri motax ku ñuy wax Jabir ibn Abdullah lajna sallallahu alayhi wa sallam ne ko lan lef yow yonent bi la yalla jëk bind sallallahu alayhi wa sallam ne ko salleru yonent ya Jabir mom la jëk bind doora bind wepp yow yiw bind gannaaw ba bepp ay ma nga xamé ne bind na leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taxawal nako ci titeru jëge yalla fukki at ak ñaar def ko ñenti xaj xaj balé mu bind ci arash balé mu bind ci kursi balé mu bind ci ñi nga xamné ñoy yanu arash ak ñi nga xamné ñoy bëkk neegi kursi mu bind leen ci ben xaj fop xaj ba ca def taxawal ko ci ciofer ci titeru sopp suñu borom tabaaraku ta'ala fukki junni ak ñaar def ko ñenti xaj bala xaj mu bind ci khalima bala bind ci khalima ak alwaga alwaha almahfuz mu bind ko ci xaj bind aljanna ak safar ci xaj xaju ñentel ba mu taxawal ko ci titeru ragal yalla fukki at ak ñaar def ko ñenti xaj bind ci xaj den ba malaaka ya bind jant ba ci xaj bind weeri ak bidiwi ci xaj fam xaju ñentel ba taxawal ko ci titeru riyakar suñu borom tabaaraku ta'ala mu am fa fukki jooni ak ñaar mu def ko ñenti xaj balé mu bind ci am xel bind xam xam ak lewet ci am xel bind mucc ak tawfiq ci xaj xaju ñentel ba mu taxawal ko ci titeru rus ak kersa fukki jooni ak ñaar ne ko jakk xol leer ga set dal di set ngir ñak ba tay xet dal guti téméri jooni ci gut ak ñaar fukki jooni ak ñeent ci tokkent